tey ci biir Khass TV ñu fi dalal ki nga xamante ne moom mooy soxna Maimouna Bousso jiite mouvement bi di force citoyenne moom la ñuy fas yéene waxtaan ak moom jëm ci wàllum politique ak ci wàllum li nga xam mooy wàllum Covid bi soxna si ñu ngi lay nuyu fii ci Khass TV di la dalal jàmm. maa ngi lay fay Seydina di nuyu say auditeurs. dañoo ñëw léegi ci li nga xam mooy këtt ñu jot muy jamono ji nga xam mooy Sénégal yi di ko dund muy crise sanitaire bi. démb président jël dogal daal di décréter couvre-feu ci réew mi. yow dèjà loolu jàpp nga ni lu baax. Seydina couvre-feu bi dem bett nañu te bala ñuy mën a wax baax na wala baaxul dañu jàpp ne dafa amoon peut-être yeneen mesures yoo xam moo waroon jiitu parce que foog naa bala ngay wax da ngay def couvre-feu dafa am mesures yoo xam moom nga war a njëkk a jël parce que mënoo comprendre bus yi fees dell marché yi fees dell xale yi di toog à 3 à 4 par tablement rassemblement religieux yi ñu di ko def di def rassemblement bu mbaayeeg xew yeeg rassemblement politique yi bàyyiwuñu dara ñu ne nit ñi dañ leen di téye de 21h à 5h du matin ñu ne loolu mën naa wàññi mbas mi loolu amul logique ñàkk logique boobu moom moo tax suñu ay xel jàppul ne loolu c'est la solution on pense que nag dans ce pays là les gens jouent trop avec les libertés individuelles réew mi dafa am ñoo xam ne guddi la ñu am pour survivre parce que gis nañ ni mal économie bi ñi nga xam ne ñooy dund guddi ñoo xam ne bu ñu jaayulee reer jaayuñu leneen def ñu transport bu ñu ci génn dañoo bare kon nag boo jëlee mesures yoo xamante ne dafay téye yenn Sénégalais yi comme ni ñu ko waxee woon ci première vague bi dafa am ay mesures yu ñuy xaar li tax d'accord ñu ci mooy mesures yooyu ñu xaaroon te force Covid bi bokk ci ñu génne woon 65 milliards jox ko askan wi ba léegi dañu deful audit bi dañoo xamul xaalis fu mu jaar te nit ñi gisuñu ko kon loolu moo tax ñu ne bu fekkee dañoo nar a tëjaat nit ñi tëj leen ci njàqare tëj leen ci xiif tëj leen ci ay yenn coono yi dañu jàpp ne dañu war a jël yeneen mesures mais bàyyi nit ñi ñu continuer di forcer wërsëg. yeneen mesures comme yan. mooy li ma la wax léegi mooy déjà arrêter tout rassemblement parce que ci commencer par état bi gis nañ barki démb dong ñu inauguré ay tali Seydina mënoo wax nañu ni l'heure est grave dañoo nekk ci jamono joo xamante ne bakkan lañu war a sauver ngay tal di inauguré ay pont di inauguré ay bagages di dajale ay nit di def ay vacances politiques di dem ci Sénégal fu ne nga dem fa di def ay rassemblement ba pare nga bëgg ne Sénégalais yi que dafa grave mënoo nekk président njiitu réew 31 décembre nga am possibilité def discours à la nation dellu am possibilité jël toute la presse pendant presque 3 heures d'horloge nga jàkkaarloog presse bi wax ci lu la neex waxoo Sénégalais yi ne leen ñu ngi jëm ci bis boo xamante ne y'a le danger là. lu ko journaliste posé loolu la wax moom njiitu réew mi la moom mooy décider kañ la war a wax ak nit ñi moom bis bu bëggee wax ak nit ñi lépp day taxaw pour mu wax ak nit ñi moom buy jàll ci mbedd mi sax lépp day taxaw parce que dafay jàll président de la république du fonction bu tuuti du fonction boo xam dañ ko war a ndawal mais nag boo nekkee njiitu réew nga xam ni yaa ngi tu es l'homme le plus informé gis na nga ni parce que loolu la ñuy wax depuis début décembre cas yi dafa nekk di exploser nga am la possibilité fin d'année nga jàkkaarloo ak sa peuple war nga leen mën a wax lu leen di jëriñ mais tu as choisi de parler de politique politicienne de waxtaan de jubóo de dialogue wax ci ay nit ñoo xamante ne ku leen tëj réew mi taxaw wax ci leneen waxtaan sa lu la neex nga teg ko comme débat et tu n'as pas préparé les Sénégalais à la décision que tu as prise 5 jours après diggante boobu ak léegi juróomi fan dong moo fi jaar au contraire da nga encourager sa ay équipe da nga kontaan da nga félicité wu da nga ni OMS daf la wax yow yaa bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a aay da nga ni yaa ngi inauguré ay hôpitaux loolu moo tax ci bopp Sénégalais yi mënuñu gëm dangerosité feebar bi mais feebar bi nag mu ngi fi ndax feebar bi mu ngi yóbbu ñoo xamante ne kenn mënu leen a remplacer parce que nit ñu amaloon njëriñ askan wi la kenn ku ne ci domaine bi nga nekk gis nañu moo xam ci diine ji moo xam ci xam-xam bi moo xam ci lépp nit ñu am solo ba ci le maire Idrissa Diallo bugguma ko citer parce que sénégalais dañu nekk ñoo xam dañuy stigmatiser nit ne képp ku ñu wax da nga dee ci Covid rek ñu ne say mbokk def démenti ne deewoo ci Covid mais dama yaakaar ne loolu itam danga may occasion ma préciser ko il faut que ñu xam ni Covid bi jihaad la parce que loo xam ni dalay rey te mënoo ci dara loo xamante ne dalaa fekk nga nekk ci sa yoonu jaamu yàlla mu yóbbu la te du yow yaa ko mën a faj du yow yaa ci mën a am prévention kenn waru ko daw kenn warul ne diw lii rayu ko dee sax dee la ko nit dee na ci cancer dee nañ ci lii la jamono ji Covid moo fi nekk ku Covid rayul directement rey na la indirectement parce que loolu moom la ñuy faj ci hôpitaux yi loolu moo tax suñu urgence saturée ba koo xam ne boo yoroon beneen feebar sax boo demee boo moytuwul Covid bi nga xam ne moo tax ba lali fees mën na laa rey donc indirectement directement Covid bi moom moo la rey kon nag nit ñi baax ñooñu nga xam dañ leen fonk am fu ñu leen teg nekk di dem benn par benn ci période Covid bi war na mën a tax Sénégalais yi delloo si seen xel
sénégalais itam def dépassement mais nag sincèrement bu dee ñi ñu jiite rek. yéen a ko war a jiite yéen gis naa ne seen da ngeen di clash bu baax a baax. waaw li tax ñun ki ñuy waxal rek mooy ñu jiite réew mi président Macky Sall jiite ko dafa wax ne vaccination dafay am ñu ne que d'accorduñu jamono jii ñuy wax ak yow tey le 6 janvier 2020 d'accorduñu ci projet de vaccination parce que c'est dinaa ñu dañ am yeneen feebar yoo xam ne moo gën a metti ci suñu réew mi nit ñi dañuy wasin dee cancer baa ngi fi problème mu dialyse yaa ngi fi xiif ak mar mu ngi fi ñàkk ak ndóol mu ngi fi gis nañ sax benn étudiant boo xam ne étudiant médecine la dafa feebar mënul faju dañ ko war dajaleen xaalis pour mu dem faju ji ñun li ñu am ci ay feebar yoo xamante ne jàpp nañ ni moo gën a metti ci ñun que Covid bi nga xamante ne ñu ngi koy dékku bu baax nag ndaxte nit ñi nee nañu daf leen jaaxal lan moo tax li OMS defoon prévision en premier ne hécatombe day am lan moo tax defuñu hécatombe ba tey spécialistes yi waxaguñu lan moo tax ñun Afrique ñu am résilience parce que nag Sénégal kese nekku fi en Afrique lan moo war a mën a tax waa Côte d'Ivoire di dox seeni soxla ci feebar bi keneen ak keneen di ko def ñun Sénégal ñu bëgg ni dañuy vacciné wu dégg nga président Côte d'Ivoire mu ne day def vaccin Côte d'Ivoire ñoo ñu ëpp lan moo tax suñu président décision bu président Macron jël rek ñun on a l'impression que même décision bi lay copier coller loolu yaakaar waaw loolu lañ gis moo tax nag ñu koy araftu ne ko ñun de vacciné wu te duñu def la promotion de la vaccination maintenant parce que gisuñu ni on est dans le même état d'esprit que Europe seen ay plateau médical situation yu ñu toll ak le nombre de morts yu ñuy déplorer par jour ñoom am nañu possibilité ne dañuy def vaccin parce que ñoom ku feebar am nañ fu ñu la yóbbu nga faju ku ci am yenn amoo prise en charge dinañ la faj Sénégal de feebar bi lenn rek lañ ci mën a jaajëfal état bi mooy kenn laaju ci dërëm nit pour ñu faj la fii palu sax boo ko amee boo dem hôpital boo amul garab li ñuy wax daal mooy feebar bu mu commencé ba léegi dañuy jël nit ñi di leen faj gratuitement xam nga loolu war na mën a tax kon ñoo xam ne bu ñu bëggee qui veut peut paludisme dalay rey boo amul garab leneen ak leneen dalay rey soo amul garab booy matu boo demee hôpital boo amul garab sax boo faj danga mën ngaa ñàkk sa bakkan kon nag bu ñu bëggee mën nañu lever 1000 milliards yoo xam ne itam sédd naan nañ ci taxaw ana xaalis bi fan la jaar ci askan wi gis ngeen toni ay milliers de tonnes ceeb yi nga xam mooy jaaroon ci port boobu ba jub si doon ko ronji yóbbu biir réew mi gis nañ ci bataay Mansour Faye diwlin beeg suukar si 1000 milliards fu mu dugg bari na nag soxna si xam nga bu fekkente ne dangaa yor 1000 milliards nga ne danga ko jox sa askan nga dellu ba nga ne yow sa bopp nga taxaw nga ne sa économie dafa nekkoon 6% tey mu ngi 1% moo tax nga ne il faut vivre avec le virus donc yow nangu nga ni nangu nga ni sa milliards yooyu nga joxe terewul ndóol gi di dem ba tax nga libérer virus bi kon jamono jooju Seydina xam nañ ne xaalis bi demul ci askan bi waxoon nañ ko fi nekk ci ay communication yu dul jeex a jeex ne ñi ñuy jiite ñu bari ci ñoom dañoo ñàkk jom ñàkk yërmande parce que ñàkk yërmande weesu fonds Covid fonds boo xam ne xaalisu mbas la dañu ko indi pour dimbale askan wi nga jël ko di ko def ay traitement pour di ci am dara on a vu ça ñun ci réew mi leen dëkk xaalis yoo xam ne dañu ko détourner objectif yi lan moo war a mën a tax ñi jiite réew mi di lekk gu baax te ñoom sénégalais yéenewuñ ne lu dul ceeb ak diwlin ak suukar yokku jabet yokku yeneen feebar lan moo war a mën a tax depuis Covid bi nekk fi ba léegi gisuñu ñu dissoudre yenn institutions yi gisuñu président wàññi salaire am gisuñu président wàññi ministre yi gisuñu président wàññi direction yi au contraire dafa nekk di gën a yaatal pàccoo bi pendant ce temps là ñu ne sénégalais yéen continuer leen di toroxlu continuer leen di ñàkk en attendant ñu ñëw sarax leen loolu moo fi war a jóge mënu lañ ko gisee parce que mënuma comprendre man dans un pays du tiers monde boo xam ni salaire bu fi gën a mag salaire moyenne ñu ne 60 000 la matu ko sax mooy 100 euros mais nga gis ay politiciens yu nekk ay milliardaires parce que dañoo nekk ci pouvoir bi loolu mënul nekk tu peux pas servir ton pays en devenant milliardaire te chaque jour nga gis ñu ci réew mi yore donkaasi gi di yor ay biens di séddoo suuf si di séddoo leneen ak leneen mais Seydina loolu kañ ngay dakk ñu ne ku ko wax da nga am problème personnel ak président Macky Sall wala da nga ko mere wala da nga ko jéppi nan nga mën a meree koo xamante ne moom nga jox sa kaaraange jox ko sa bakkan jox ko sa avenir jox ko mu jël am possibilité toog ba guddi mu ne la suba dootoo mën a dox à partir de 21 heures boo amee liggéey ak boo ko amul couvre-feu yi baadoole yi ñoo koy yëg ñoom bu couvre-feu amee dañuy jël seen ay laissez-passer
di dugg ak di génn di dem fu leen neex baadoole yi nga xamante ne bu ñu amul lu ñu guddi la ñuy lijjanti lu ñu lekk ñoom ñooy sonn ci couvre-feu bi kon nag dañoo jàpp nañ jël yeneen mesure bu mesure yooyu jaree ni ñu defoon ci marché yi nañu ko def à transport yi nañ jëlaat mesures yi mais lan moo tax ñoom ñu ñeme askan wi gën a ñàkk askan wi gën a ndóol foofu nag li ñu ne loolu mooy ñun suñu sens du combat il faut que les citoyens se réveillent il faut que les citoyens xam seen bopp xam seen gën il faut ñu yeewu il faut ñu yeewu parce que mesure bi ñuy jël bi gën a metti ci seen kaw la ñu koy teg bu ñu gisoon tey ñu ne wàññi nañu tous les salaires des ministres wàññi nañu tous les salaires des députés wàññi nañu lii wàññi nañu lii dissoudre nañ telle institution bu ñu jëloon décision yi askan wi da ciy ànd parce que askan bi dina xam ne logique la mais nag décision boo xam ne da koy jël uniquement teg ko ci kaw askan bi te amul mesure d'accompagnement c'est quand même difficile à accepter loolu kese moo tax ñun ñu contre décision te bu ñu ñëwee soxna si wàllu politique wax nga ko sànq bi wax ne nga tey 2012 bokk nga si ñuy doon jàppale pour Macky Sall vote falu donc kooku mënoo ko bañ tey yaa ngi yan regret ngay am ci combat bi nga doon mëne 2012 ak léegi man nag awma regret bokkuma ci ñi nga xam dañ naan dañu rëccu parce que xam nga dans la vie non bokkuma ci mouvement rëccu parce que nit da ngay dund sa destin en 2012 on avait besoin de changement loolu la Sénégal laajoon parce que dafa am ñoo xam dañoo yoroon réew mi tam di ko caxat-caxatee di def ni ñii di def nii dégg nga di nangu alalu nit ñi yor ay bien ànd ak arrogance il fallait que ñu xeex leen ñooñu dañ leen xeex mais xam nga lan moo ñu metti boo amee lu ñu metti ñooñu ñu xeexoon ba jëlee leen fi génne leen ci porte yi ngand yi président Macky Sall dafa ubbi fenêtre yi ñu duggaat tey ma nga noonu ñu wër ko mu naan la recomposition de la famille libérale lan moo gën a naqari loolu nga ne kii baaxul da laa sàcc waaw nga génnee leen 12 personnes dee pour que ñooñu génn mu jaral sénégalais yi ñu jaayante ñu jëlee leen fi nga ñëw ñooñu ña nga xam ne ñoom lañ gënoon identifier comme ñi reflété woon régime boobu nga ubbi leen fenêtre yi lalal leen matelas ñu dugg nga lalal leen ñu tëdd nga jàkkaarloog sénégalais yi la faloon ne leen tout va bien ne leen dialogue national ne leen recomposition libérale ne leen réew bu ñu koy def ñëpp a ci am wàll kon lu taxoon yow ñu jëlee fi ñoo ñu teg la fi il faut que Sénégal ñu jàng di opposé wu président Abdoulaye Wade dama ko respecté malgré que mosuma bokk ci parti mais xam nga tax ma respecté ko Seydina dafa opposé wu 26 ans muy metti muy opposé wu bañ ko joxee réew mi 12 ans sénégalais yi ne ko doy na mu dem toog nangu ni dañ ko wàccee di vivre loolu avec dignité léegi daal seen am na sénégalais yoo xamante ne ñoom nguur dong la ñuy dund quoi ñoom. kii moom nanguwul ko opposé wu ci kanamam. non président Macky Sall du ma wax sax apprenti dictateur la woon au début mais léegi c'est un grand dictateur. ah oui c'est un monarque même. waaw xam nga des fois dañuy wax ne dafa am kàddu yoo xam boo ko waxee ci wolof dafay ñàkk teggin mais ñun président Macky Sall na gis ci ñun ne réew mi bu amee ku ko yéene jàmm ñun ñii ci lañ bokk parce que ñun li ñu ko yéene mooy mu defaraat toogaayam. liñ ko yéene mooy lam ñu diggoon ba tax ñu fal ko mu def ko mu génn par la grande porte mu joxe fichier bu baax organiser élection yu baax ñu sargal ko nam sargalee woon président Abdoulaye Wade mu génn palais avec les honneurs ñu yóbbu ko Mermoz këram bu baax googu mu nekk mu tëgg fa toog fa ak ay njabootam continuer di indi xalaatam ci Sénégal. xanaa mu day fekk du bokk ci langue. 2024 loolu lañ ko yéene mais yéene wuñ ko mu continuer di galgal ay adversaires politiques di def le maximum ba démocratie bañ a am di continuer di créer ay situation de dialogue permanente di bëgg a dox ci psychose sénégalais yi naan nañu duggaat encore ci beneen ère de confinement parce que la maladie elle est virulente bu ko defee élection locale ñu gën ko dégager yeneen jogante du amati état d'esprit boobu na xam ni moom moo wax état d'esprit ci 31 décembre dafa bokk ci discours am état d'esprit sénégalais ñoo nekkul ci état d'esprit boobu mu ñu bëgg a dugal ñun on est dans un état d'esprit de survie les Sénégalais sont dans un état d'esprit de survie gis nga seen discours yooyu nga xam dañ koy répéter ba mu mokk ba mel ne ay saar alxuraan discours yooyu mënuñu koo wax a wax ba mu dindi la réalité que les gens vivent les Sénégalais sont fatigués ce pays-là est difficile ils n'ont qu'à gouverner correctement pour que les gens puissent vivre dignement loolu mooy dëgg mais ay wax ak i slogan ay inauguration ak i pont ak yeneen loolu taxul biiru nit ñi fees taxul nit ñi nelaw ba yandoor loolu kese moom mooy suñu problème ak moom on va continuer à lui montrer le bon chemin parce que dañu jàpp ne moom yoon woowu daf ko wàcc bu yàgg
ba mu wàccee yoonu yokkute la wàccee yoon bu baax. mais troisième mandat gisuñu leen nga fës yi wala tamit da nga jàpp ni comme moom nee na débat bi jotagul yow tam da nga toog maanu si parce que dafa mel ni. waaw xam nga ci combat nga gën a fës que troisième mandat. dafa jotagul. moo tax wax Seydina ñu ngi nekk en 2021 mbas mi nekk ci réew mi kenn xamul kuy fekkee gis nañu ñoo xam ni jëloon nañu ay position ci troisième mandat bi tey fekkewuñu kon bala nga naan naam ne fa pour ñun toog di wax ci 2024 jotagul dañuy wax ci problème mu sénégalais tey au jour le jour di ñaan yàlla mu bàyyi ñu fi bis 2024 bis bu ñu fi bàyyee nañ defoon 2012 dinañ ko def ak moom bu fekkente ne bëgg na def naka su dul noonu mais li jar ñaan mooy déjà fekkee ak tal moom la ñuy ñaanal askanu Sénégal yépp moo tax ñu ne leen nañu fagaru parce que ñoom ñëpp bu ñu dee woon tey la Sénégal gën a intéressé àdduna bi parce que réew mi dafa am pétrole réew mi dafa am gaz réew mi dafa am zircon réew mi dafa am ay ressources yu am solo réew mi kenn du ko bàyyi bu ñu doon jël yeneen xeet dinañ fi indi sax di ko peupler réew mi day continuer kon ñoom ñi nga xam ne seeni maam réew mi la ñu am ñoom nañu fagaru ba des ci réew mi loolu nag foog naa ne yomb naa comprendre malgré que bu fekkente ne gëmoo yoon bi ni muy jaaree lenn rek man moom laa d'accordul ak askan bi d'accord naa ñu bañ a d'accord ci mesure yëpp mais d'accord ma ñu weddi feebar bi d'accord ma ñu ne ni amul loolu Seydina day nekk échec de sensibilisation parce que man mii damaa wax lu bari ci sensibilisation bi kon war nañ toll foo xam même bu ñu gëmee ni Covid politique am na ni ko xale yi di waxee Covid business am na mais coronavirus itam am na kon nañu daw coronavirus bi pour que le peuple sénégalais le peuple résiste et survive à cette pandémie là. donc daal nañu moytu coronavirus bi Covid 19 bi te jàkkaarloo Covid politique xeex ak moom. waaw Covid politique bi moom dañuy xeex ak moom di ci wax di ci dox di fexe ba suñu ay doom. moo xam suñu njaboot bu ñu jege suñu njaboot yi ñi ñu jege ñu gis suñu yoon suñu taxawaay ba ñoom tamit ñu mën a topp ci yoon woowu parce que nag Sénégal day am promotion des contre-valeurs bis bu nekk da ngay gis ci médias yi da ngay gis ci espace public bi ñoo xam ni dañu lay wax ne la jaay sa ngor c'est justifiable jël sa dignité nga monnayer ko par des postes c'est justifiable nga wax tey dara suba nga wax le contraire c'est justifiable dañ lay woon ay contre-valeurs yoo xam ni bu ñu moytuwulee suñu njaboot gi li ñuy bañ mooy lobby yi nii am fi doole dinañ fi am doole parce que dafa am loo xam ne mooy socle am loo xam mooy socle culture mooy socle société boobu nag mooy société bi xam ne lii mooy sama valeur bu ma ko wàccee rek leneen lu ma jekku dafay yomb te ñun suñu valeur mooy la parole dafa bokk suñu valeur la dignité la fierté ñun suñu xeex bi duñu ko bàyyi fekk ñun suñu loolu ñuy xeex transmettre ñu ko yeneen génération yoo xam dañ koy continuer parce que nag ñun loolu dañ ko fekk ci suñu ay waajur ak ci ñeneen ñoo xam dañ ko doon def donc boo hérité de quelque chose le flambeau mooy nga fexe ba joxaat ko keneen te mu bañ a yàqu ci sa loxo. lu ñu mujjee mooy reconfiguration de l'opposition yaakaar ngeen dina yomb ci contexte bi ñu nekk nii ki nga xamante ne ko wóoloo ñu naan moom mooy chef de l'opposition dem na wuyu Macky Sall Malick Gakou mi ngi si tànk dem Omar Sarr ak waaw mooy ñi defoon ñu quitté woon PDS dem nañu ànd ak Macky donc bu ñuy xool Khalifa Sall moo fi def Ousmane Sonko ak yéen ñi nga xam yéen yéen mouvement yi est-ce que loolu yaakaar nga am na benn poids la bu war a mën a jàkkaarloo kii di Macky Sall. waaw ñun suñu ay jëmm matuñu dara pour jàkkaarloo président Macky Sall seulement li ñuy ñaan mooy askan wi moom mu taxaw parce que askan wi moom mooy ki nga xam ne moo mën a def contrebalance parce que moom mooy le peuple mooy souverain moo yor doole itam ñi nga xam ne ñoo des ci kujje gi nag mën naa wax ne li ma leen di ñaan mooy c'est le moment de prouver que ñoom ñoo gën ñi dem c'est le moment de prouver que ni lépp demul que malgré que les gens qui sont partis ñi des am nañu pas-pas am nañu détermination pour xeex c'est le moment aussi de s'oublier un peu parce que li dal opposition bi rek moo daal sénégalais moo nanguwul topp ci moroomu sénégalais am jiital ko sénégalais toujours kenn ku ne da ngay bëgg a nekk ci kanam da ngay bëgg a feeñ da ngay bëgg a fees il faut ñu fàtte suñu bopp jiital intérêt Sénégal loolu bu ñu ko defee rek opposition bi mën naa am doole mais itam li ma leen di ñaan parce que man dama bokk ci front de résistance nationale am na yeneen kuréel yoo xam ne ñu ngi organiser wu pour taxaw mais li ma leen di ñaan mooy bu fekkee dañu ne dañoo bëgg a nekk une alternative nekk une opposition nañu taxawaay opposition parce que nag nguur boo ci bëggee jot da lay jaral nga xeex pour sa askan mais xeex pour jot ci nguur gi
parce que amul benn nguur bu lay jox sur un plateau d'argent te wax kese joxewul kenn dara li ñuy wax ni dañuy sensibiliser rek mais il faut des combats concrets il faut nit ñi ne ci mbedd mi di xeex comme ni ñu ko daan defee maintenant. yow da nga ñëw mbedd de. non mais xam nga dafa nekk réew moo xam ne loolu dafa bokk ci dynamique démocratique il faut que les gens manifestent leur colère gis nga Seydina dëkk yi am ay manifestations yëpp démocratie bi dafay dëgër état de droit bi renforcé wu gis nga si on laisse les gens ñu jël seen mer ak seen ay naqar di ko exprimer autrement loolu moo indi dérive yi nga gis ci réseaux sociaux yi parce que àla kulli ali ku deful wax nit ki manifester benn après midi de 3h à 18h après ñibbi dem këram dafa gën a yomb mu xëy suba ba ngoon nekk ci réseaux sociaux yi di saaga ak di xaste donc il faut ñu comprendre ni malgré Covid bi fi nekk on doit pouvoir nous organiser pour porter les vrais combats parce que réew mu respectable da ngay xam kañ la élection locale di am xam kañ la élection législative di am da ngay xam kañ la ñuy réviser ce fichier électoral da ngay xam sénégalais yi nga xam ñoo am droit de vote kañ lañ leen di inscrire loolu mooy réew mais réew moo xam ni à part président de la république kenn mënu laa wax kañ lay dem élection loolu nag c'est la responsabilité de l'opposition et on demande aussi à l'opposition de s'unir surtout que gis nañu jamono yi lañ doon xeex ne dañu bëgg ñu jëlee ñu fi Aly Ngouille Ndiaye parce que dafa far gis nañu taxawaayu Antoine Diome yi nga xam ni dafa gu fi ñetti fan yeewi ay bëy jaawale ministère de l'intérieur ak tribunal ba nga xam ni moom mooy wax kenn du wax nañu xam ni lañ doon xeex la ka raw moo fi nekk donc il faut se lever pour récuser Antoine Diome il faut se lever pour redemander auditu fichier boobu ñu nekk parce que experts yaa ngi ci nañu ko accélérer mais itam nañu fixer la date des élections parce que même su fekkente ne nit ñi dañoo nekk ci confinement war nañu mën a dem élection. am na solo ñu ngi lay gërëm baax di la sant. man maa lay jaajëfal. kontaan nañ trop jërëjëf.